MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. boobu kenn mënu ko pirater benn mbokk def ma si ma sa nettali lu yéeme ndax nee na mësul gëm mu ni ma benn bis ma zikr salaatul fatiha ba noppi nee na ma tëdd fekk mu ni ma am na benn waa joo xam ne ñoo dëkkoon contre rek ba ma yeewoo nee na ma ni ko yow dégg naa la foo toll el cheikh di el def ci ndànk bii salaatul fatiha la zikr raxul dara te moom laa gis sama sëriñ bi ma gën a yaakaar wax ko turam ak Maulana Cheikh Ahmed Tidiane nee na mbokk mi ni ko yow xamuloo el cheikh pirate dafa piraté compte salaatul fatiha compte jawharatul kamal mu ree mu wax ma ko ma ni ko compte yooyu de ku ko piraté c'est parce que yaay xalifa Cheikh Tidiane ci zaman waaw compte salaatul fatiha jawharatul kamal waa ji kooku bu nu fontoo mag ñi ne ma ni am na loo xam ni mag ña ca barzak boo leen ko waxul ñu jug toog ni la yow benn xamoo cheikh wala xamoo tariqam wala xamoo salaatul fatiha wala xamoo jawharatul kamal. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir,